bateau su nekkul ci géej gi lay ëpp sécurité mais loolu taxul ñu créé ko dañ ko créé pour muy jaar ci géej gi kon defal li nga war a def bu ragal dara. mën na nekk sa premier pas bu bees bi ngay jéggi pour avancer ci beneen étape metti na trop waaye gënul metti rester ci benn étape. nit kuy dund sans objectif comme bateau bu nekk ci géej amul kenn ku ko contrôler ci naax saa rek lay mujj. sunu ay objectif du nu motiver kese yam ci mais moom moo tax ñuy dund. sa dund gi comme histoire boo xamante ni ay pàcc yu bari la ay pàcc yu bari yooyu liir saa boo accès ci pàcc bu bon loolu wanewul ni histoire bi jeex na mais da ngay ubbi beneen page continuer. ki am xel dëgg saa bu essayé da ci créer yeneen occasion pour avancer. boo xoolee ci li nga weesu nit mas na laa wor wala mu jam la sa ginnaaw wala mu teg la stress wala mu lor la waaye na nga xam ne doo sacrifice kenn te kenn gañeegu la jugal defarwaat. danga war a accepter lépp looy taseel ci sa yoon li ëpp solo mooy nga pare ko. wutal big ak feuille nga bind lépp li nga ràññeeku li nga mën li nga capable ak sa doole nga teg feuille bi def ko sa concurrent. saa boo demee bay sikk sàkk ci say compétence xamal ne feuille bi gàññ na la. bul jaaxle parce que yow rek yaa ànd ci yoon bi danga wéet. peut-être ñi nga àndaloon amul courage continuer. échec du dara lu dul li lay dimbale pour nga réussir te échec sax du perte échec mooy dellu ginnaaw. defal li nga war a def ba mel ni échec lu impossible la ci yow. ki réussir nag mooy ki mën a gis lu sori loo xam ne nit ñi mënuñ kaa gis. kon del xool fu sori bul bëgg lu ndaw. oser qui ose gagne. mën na nekk yoon bi gën mooy bi ci gën a jafe waaye boo ci duggee bul bàyyi ndax soo ko tàmmee soo demee ba ci biir lépp a yomb. amul lenn lu gën ci nga atteindre say objectif lu dul ñafe jox ko gëm-gëm ak gëddam. rêve du dara lu dul li nga rêve waaye objectif mooy
rêve boo xam ne danga koo tegal plan pour réaliser ko. na nga def ci objectif àgg ci weer bi, même soo essayé ci àgg ci weer bi mën nga àgg ci biddiw yi. mbir yi nekk suñ kanam ak suñ ginnaaw du dara, mënul màgg ba gën a màgg li nekk ci ñun, kon waruñoo mën a tee dem. na nga comparer sa bopp ak sa bopp, bul comparer mukk sa bopp ak kenn. su may créer équipe damay xool nit ñi bëgg victoire, su ma ko amul ma xool nit ñi bañ defet. suba soo defee li nga def tey li nga am tey rek ngay amaat. temps bi ngay passé sa liggéey amul solo, li am solo mooy yitte ji ngay def ci liggéey bi. ana lan nga soxla ci nit ñépp bëgg la walla ñu bañ la, lu mu lay wàññ tontu ma. saa boo demee ba xam dëggi baatu réussir li muy tekki di nga gis ne du dara lu dul jàpp taw bàyyi. ki am njort bu rafet ci lépp lu muy def toujours kooku mooy réussir. saa boo gisee yoon bu amul benn jafe-jafe, amul dara lu lay gaañ, xamal ne yoon boobu du la jëmale fenn. li teqale rêve ak réalité benn mbir kese la, te mooy liggéey. yow mi doon seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo maa ngi lay ñaan nga abonné, wax sa xalaat ci commentaire yi. bu la vidéo bi neexee nga aimé te partagé ko ngir jàpp ci liggéey bi. boo abonné nga bës cloche de notification bi pour vidéo bu ma dugal YouTube envoyé la ko.